Salaamaaleykum. Sadio Mané naa def Mané nekk yi tey baa yaa ci jàmm nekk jabar ji baa kenn woppul ma yow ñooy déggee waa Bambal baa duñ ci jàmm rek Sadio am nga 2 minutes sa tax am nga wallaay aji merci beaucoup xanaa am déception rek am déception sama bopp Sadio dangaa takk soxna Sadio non question la damay laaj rek dangaa takk soxna Sadio Mané yaa ngi fàttaliku suñu réunion daaw ba ñun anti célibataire to bouche majoré nga ne danga ñu gunge ba ca kanam Sadio Mané nga xëy takk jabar Fatou Sadio noonu ko mën a defee yow tamit nag mësuma koo gëm wallaay archi mësuma gëm na takk gis naa vidéo yeeg collage yeeg fépp bu gone gii de moo tax ma gëm ko borom leer bi ku dër ki nekk TFM abala boobu da laa gis mu dugal ko ne la joyeux ménage happy birthday to you waaye noonu ma ne ko dëgg la Sadio takk na wallaay Achim bu du woon ak Zaba no stress duma gëm ne dëgg la kon finalement takk nga waaw góor loolu moom yàqul góor moom daal dañ lay féliciter rek ne la njokka jal joyeux ménage happy birthday to you waaye Noël wallaay Achim wuy ma suñuy penalty Coupe d'Afrique gi yow it fexeel nga wut koo ñu ko joxal nag dégg nga de jabar mun ànd ak tiré penalty de àndul takk jabar ay responsabilité la bu ñu dollee jox lay penalty responsabilité yi day gën a lu dégg nga de waaw Kumba Sadio Mané nuyu ñu madame dégg nga lu dem yàlla nag bu ca xalaata dem te demoo kaan ba ñëw dégg nga de waaw góor boo demee ba ñëw dem Sadio Mané wallaay acim go rek Bambale gi moo xorobu rek lii Sénégal nekk am na ñu muusul de am na ñu muusul daal dama xëy fajar ñu envoyé ma message dama daa am ñu nekk YouTube tuddee seen ku nekk YouTube tuddee boppam borom réew mi def même photo waaye day wër ci direct yi rek di défendre Macky Sall ma ne ko loolu de ce n'est pas un crime moom ndax man mii sax jàpp naa ne Macky Sall bu ma gisoon lu ma ko défendre mën naa ko défendre man ku ne ci yoon rek mën naa laa défendre ku nekku ci yoon ma recadrer loolu donc mooy sama liggéey waaye daa fekk ni daa am luñ boole ci wax ji loo xam ne moom gëm naa ne fii ba àdduna tukki kenn du fekk borom réew mi mu koy def mooy dégg naa dangay dugg ci dëgg direct yi di saaga ak di wax lu ñaaw loolu doo foofu nga yàqee yëf yi de man kay boo ma bëggee yàqal wala nga yàq sama der wala nga yàq sama image mën nga ko defee nu ne mu jàll wallaay achi mën nga ko defee nu nekk mu jàll waaye bu ñu la fekkee ngay saaga wala ngay wax lu ñaaw yow génn nga ci kii conduite borom réew mi waa Sénégal sax ñoo la dul gëm nag duñ la gëm daal boo ñu woowee sax ñu wax la ni ngay def ba yàqu ñu yaakaar naa mooy tane waaye saaga ak wax lu ñaaw nekkuñ ci yooyu wallaay Achim loolu duma ko def sax duma ko def daal duma saaga duma wax lu ñaaw de man nga ñoo yàq ci yeneen anam yooyu ñoom du duggee rek dafay xaw a waroo ak ñu defale xam naa loolu xoolal benn jëg liggéey tamit nag waaye saaga da moom duma ko def defaan bi Macky Sall nag moom du kiri man nga ko def man may naa la ko dara bu dee gis ko loo ko defante rek wallaay ay si borom génn deux la xaw ma numéro 3 rek yi moom xorom rek salaamaaleykum waa kër Massar na ngeen def Massar na ngeen def ak tey bàyyi nañ ki jàmm am ngeen 2 minutes seen tax am ngeen wallaay Achim merci beaucoup waaye yéen s'il vous plaît waa Kër Massar li ngeen def noo leen ko mënee non question damay laaj rek yéen gone gi may labatanteel boobu ba tey man ak moom tëgg suñu rendez-vous ba ne muut ba mu ne def may seet si ci dimanche bi à la dernière minute à la dernière seconde happy birthday to you bu woo ma téléphone ne ma je peux pas venir pourquoi mu ne ma sabab mon grand frère moom moo doon fóotloo équipement wu footballam sama loxo yi xollee ko ma ne ko loolu c'est impossible je peux pas croire ça yéen waa Kër Massar li ngeen am ñëpp
wallaay Achim Ndakaaru gépp bëgg ko am mun ñu ko am yéen ngeen am ko di fóotloo seen loxo yi ak seen gone yi ak fóotum loxo muy mita pressing non damay laaj man ma nekk ba biir Ndakaaru chaque semaine ma yónnee ma woote ñu jël sil ma sama póot mi fóotal ma ko ba mu set livré waat ma ko yéen ngeen dëkk Kër Massar mu jege leen bay bëgg a dee Kër Massar rond-point guy gi jege bay bëgg a dee ngeen di fóotloo seen gone yi fóotum loxo duñ ko nangu mais qu'est-ce que c'est que ça yor leen jox leen ñu fóotal leen seen yére yi yomb na ba dee mën nga ko toog fi nga toog woo ko kër ne ko sama caay ji daa tilim mu ñëw récupérer ko fóot ko indi daatal la ko loolu lu ci jafe bàyyi leen gone gi ngeen di fóotloo moom duma ko nangu moom duma nangu kenn di ko fóotloo fóotum loxo yéen est-ce que Sidi va à l'école en parlant de fóot mita pressing póot mi ngeen ma mujj a livré da ca am slip bu mag bu ci topp du sama slip de natt naa ko waaye man xaj naa ci ñetti yoon wallaay Achim slip bu rëy la de bu may leen di joxaat sama póot mi di ñëw dinaa ko ci dugal ngeen wër borom wallaay Achim mita pressing gone yi ñoo efficace rek léegi indil benn waay nag lañ fekk ci néegam moom nag deful woon dara da doon nekk di nelaw loolu kese lañ mën a jàppandi mu jaare fa ñàkk bakkanam ana lool moo ko waral ba léegi xamuñ ko ñu fa jaare nag di leen wax na ngeen mooy. salaamaaleykum yow mi nga xam ne danga am copine xam nga copine waaw wala nga am jabar rek wala nga am musée te nga bëgg kaa defal cadeau d'anniversaire wala happy birthday to you waaye Noël loo ci bëgg rek man ngaa ñëw jël ci coffret yi wallaay Achim man ngaa jël ci coffret yi waaw am na ay coffret yu neex yu yëpp Màkka la jóge xam nga Jidda foofa la coffret yi jóge waaw am nay xeet yu neex coffret yi ngay gis ñu niroo nii ngay gis bokkuñu chanteur de wallaay Achim bokkuñu sax xeet ñoom ñëpp a neex ni coffret yu neex la daal man mii de maa koy jaay waaw bu la neexee bu bëggee jënd man ngaa woote ci 76 353 57 86 WhatsApp lekk lay dox nag amul appel normal dégg nga waaw góor lii wallaay Achim coffret yi gone gi di jaay num tudd sax borom réew mi wallaay Achim coffret yi muy jaay ñoo neex rek